mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tey la gaaw ñetti fan ci weeru juin atum 2023 ñu nekk ci bis bu am solo, bis boo xam ne kenn du ko fàtte muy bisu Serigne Cheikh Thioro Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. ginnaaw bu ñu nuyoo Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xam ne tey moo toog tey jataayu Serigne Cheikh Thioro suñu borom guddal aw fanam te wéral ko te yeggale yéeneem ak naalam ci tool bi nga xam ne ci lay liggéeyal waajuram bu baax wa Serigne Cheikh Thioro Mbacké. mbokk yi gis ngeen jataay yi ñu doon amal yëpp doon waajal bis bi nga xam ne mooy bisu Serigne Cheikh Thioro Mbacké. tey nag noo ngi ci bis bi jamono yi ñu àddu ngeen ñu déglu nag noo ngi ci waañ wi ndax xam ngeen nag wax màggal da nga wax toog bernde te kenn ku nekk xam ne ne bisu Serigne Cheikh Thioro ci bernde rek ak jàng alxuraan ak jàng xasaay ak jaamu yàlla loolu rek la ko Cheikh Amadou Bachir wootee. moo tax taalibe yi ak dayre yi ak fédération yi kër Serigne Cheikh Thioro yëpp ñoom ñëpp lu mat une semaine ngi ni ñoom ñëpp ñu ànd laxasaayu nekk benn ngir taxaw bis bi. jamono yi nag noo ngi nii ci waañ wi nekk ak jëwriñ ji nga xam ne moo jiite waañ wi muy Serigne Cheikh Mbuub di kenn koo xam ne ñëpp ràññu ko nañ ab liggéeyam ci kër Serigne Cheikh Thioro rawatina yi taxawaay bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy taxawee ci waañ wi at mu jot. barki démb jataayu murid bi ñu doon amal fii alxames ci guddi mi guddi ajuma mbooleem lu jëmoon ci wàllu taxawaayu bernde yi ak yëpp moom mii moo ko jiite àndoon ko bokki taalibe yi. tey jii it bi ñu yeggee ci bisu màggal gi mbooleem lu ñu fiy def ci bernde moo ko jiite ànd ko bokki taalibe yi kon dañ koy bàyyi mu dellusil ñu ci liggéeyu waañ wi ak taxawaayu fédération bi ak taxawaayu daayira bi ak bernde yi nga xam ne tey jii ñu ngi koy amal mu jëm ci bés bi nga xam ne bis Serigne Cheikh Thioro. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. mbokk yi ñoo ngi leen nuyu di leen siyaar moom la ñuy nuyu di ko siyaar bi ko nuyu nag nuyu nañu Alaaji Ngana Mokhtar mi nga xam ne moom la sëriñ bi fab lépp teg ko ci loxoom. leen jaajëfal baax ngeen waa presse bi nga xam ne yéen a ñëw di jël ci liggéey bu sell bi taaye bis bi lay taaye ko ci alxuraan xasida salaatu ala nabi ba loolu lépp àggee noonu def ci berne yi am solo te jii di bis bi nag di samedi ba tey di bisu saafonte ak bisu bernde ñu ngi fii ci biir waañ wi wax dëgg yàlla di ci am taxawaay bu mat sëkk ànd ko fédération bi ànd ko waa daayira bi daayira xidma ba kër Serigne Cheikh Thioro ci njiitu Serigne Cheikh Thioro Diagne mi nga xam ne mooy jëwriñ liggéey bi taxaw ci taxawaay bu rafet ànd ko Serigne Talla Cissé ak mboolem ñu ko ànd yëpp de wàllum ne mel na waañ wi nag man Cheikh Thioro mi maa ko jiite ànd ko mboolem soxna yi soxna Jama Jaxate ak soxna Mariam Tall ak mboolem góor yàlla yëpp ñoo ngi leen nuyu di leen siyaar baax a baax di wax ne si Modou Mokhtar wax dëgg yàlla bernde yi am na solo lool ndax li nga xam ne moom lañu waajale bis bi gis ngeen ko nii jël ngeen ko avant ngeen di agsi jël nañ ci ñeent fukki yoo xam ne yi manqué ñett lay doon yoo xam ne lépp ci bernde yoo xam ne yenn yi bokk nañ yenn yi bokkunu lépp ngir bernde ndax jataayu murid moom ak bisu murid moom kenn ku ne xam na ne alxuraan ak xasida ak bernde rek lañ koy defee ba tax wax dëgg yàlla lii nga gis lépp ay bernde te dara jëmu ci lu lépp ci bis bi rek la jëm si Modou Mokhtar. gis nañu màggal gi sëriñ bi ci bu ñu nee gannaaw suba la màggal gi. ci jotaayu murid bi gis nañu muy dellusiwaat cosaan. ci ay xeeti bernde yu bëree bëri. ndax bisu màggal gi bernde yi ngeen togg benn façon la wala ay façon yu togg yu wuute. façon yi bëree la benn togg rek façon yi bëree bëri la yoo xam ne wax dëgg yàlla kenn mu la ci wax yëpp ndax façon boo yaakaar ci togg rek am na fi ndax léegi mel na ay xar yoo xam ne dañu koo defar ba pare ay ginaar yoo xam ne dañu koo saaf ba pare ay laax bisaab ay kenn mënut a lim yëpp it bari na fi daal ci façon xeetu togg yoo xam ne benn bu ne am na fi te lépp it wax dëgg yàlla ci julliti ci suñu borom bi rek la ko sëñ bi jëmee te ba tey sëñ bi da ci amaat am solo li mu defaat ci bis bi ñi nga xam ne mooy njabootu Serigne Touba gi am na ci juróom-ñaari nit ñoo xam ne wutal na leen togg yoo xam ne benn bokku ceeg sa morom fas yéene leen koo jox ci seen bis bi ay wëlëre yoo xam ne mag lañ ci yoonu murid waaw. maanaam dafa am ay añ yoo xam ne da ngeen koy yóbbu ci yenn ci kër kilifa yi yu bokkut ak añ yi nga xaaj ci màggal gi. waaw loolu sëriñ bi moo ko tànnal boppam wut ay añ yoo xam ne day ànd ak la mu war a ànd ci xeeti naan xeeti fruits yëpp ñu yóbbu ko ci kër kilifa yi nekk Touba bu ñu ci tuddee ki mel ne si Abdou Samad mu sëriñ Soye bu rek dana yóbbaale ak sëñ Bass Abdou Khadir rek dana yóbbaale ñeneen ñi nga xam ne ñoo fi nekkaale ci kilifa yi yoonu murid bi. tudd nga léegi fédération. kenn ku nekk xam ne fédération dafa nekk lu am solo ci yoon bi. fédération bi nga xay tey moo ko sëñ Cheikh Thioro tey boo ñu bëggoon a tënkal seen doxalin loo ñu ciy wax. waaw fédération bi moom
lanu Serigne Cheikh Thioro Mbacké bàyyeeloo rek ci lañ nekk maanaam màggal gi rek ba bi nekk Sénégal gi te Cheikh Diagne jiite ko ba nekk Italie ki naan Serigne Déthié Diop jiite ko de Espagne Serigne Cheikh Thioro Niang jiite ko ak yeneen yi nga xam ne yëpp du ma ko dee lim dañuy jël temps bi ñun ñëpp dañoo tënku ci daayira bi daayira xidma kër Serigne Cheikh Thioro xam daal mooy nday bi lépp liñ ciy defit ñun lañ koy àndal wax dëgg yàlla ñoom it ay jàmbaar lool jëwriñ ñi fa nekk taxaw ca taxawaay bu rafet boo xam ne kenn ku ne ay yow kër gi dara umpala ci jaayante lañ ciy defee muy Sénégal gi di bitim réew ba fu waay mën a nekk yaa ngi ci taxawaay boo xam ne am solo la ndax kilifa gi nu yàlla booleel xam ngeen ne Cheikh Mouhamadou Bachir moom lu baax rek la bëgg lu baax it ci lay dox suba ak ngoon dalay caaxaan ñëkkut ci moom ba tali boo xam ne da nga am dara tàppale moom dafi waajur mi tegoon it ci lay nekk mu jàng ak jàngale rek loolu lay nekk ak taalibe yi. beneen bi ci topp fédération bi dafa lëkkale wala non dafa lëkkale njaboot Serigne Cheikh Thioro gi yëpp kenn ku ne am nga foo xam ne garab boo nekk waaye teew dànqaas bi dëgg-dëgg mooy Serigne Cheikh Thioro ba ñun ñëpp ñoo ànd njaboot gi yëpp ànd. kon daal taalibe yi njaboot gi yëpp. taalibe yi Serigne Cheikh Thioro rek la mënoo xàmmee taalibe bi Serigne Bass Thioro wala taalibe bi Serigne Amar wala Serigne Abo ñun taalibe yi yëpp benn taalibe la kenn la ñu xool muy Serigne Cheikh Thioro. kon daal mbooloo mi lëkkaloo mooy mbooloo Serigne Cheikh tey mboolem njaboot yi seen taalibe yëpp dañoo lëkkaloo fédération bi liggéey. waaw mbooloo mi fi nekk mbooloo Serigne Cheikh Thioro la Cheikh Mouhamadou Bassirou moo nekk jawriñ gi li ma la wax rek mënoo fee xamee koo xam ne kii dana Cheikh Abdou Aziz ci la jébbalu wala Serigne Amar wala Serigne Modou Bara ñun ñëpp daal kenn la ñu xool muy Serigne Cheikh Thioro Serigne Cheikh Thioro it moom la rakkam yëpp yi xoole ko Cheikh Mouhamadou Bassirou ba tax ñun xamewul kenn daal ñëpp teg bi benn teg la liggéey bi benn liggéey la amul Serigne bi woote am daayira boppam wala déet daayira benn la fi rek mooy bi daayira xidma amul beneen taale Serigne boo xam ne am nga daayira benn daayira rek moom ci kër gi. kon daal kaddu cant rek tëj ñu delluwaat. waaw xanaa dina sant rek comme ni ma ko waxee woon yow Modou Mokhtar di teg ci yow nga jox ko Alaaji Ngana Mokhtar ak waa presse bi yëpp seen taxawaay rafet na lool ndax xam nañ bëgg Serigne bi ba tax Serigne bi di leen doon xaar Serigne bi di leen woo wala leen chaque jour li ngeen daj ci kër gi soo leen seen kër Serigne sax doo leen ko fa daj kon kaddu cant yoo xam ne day jóge ci waa daayira bi jaar ko ci yow nga jàllale ko ci ba ca Ngana ba fu mu war a àgg fa daal yoo xam ne waa daayira bi am nañ ko ci yéen am ko ci presse yi ndax gis nañ ni ngeen jàppee labal ngeen loo xam ne mën na koo fay kon ñu ngi ñaan ci barkeb Sëñ Touba barkeb Sëñ Cheikh Thioro yal na yàlla téyel na kóllëre gi sàmmal na ko ci barkeb Sëñ Bara ndax lépp rafet na Alaaji Ngana Mokhtar barki démb la fi ñëw indi fi teraanga joo xam ne doy na sekk ci bis bi li xeeti naan li mu fi andi doy na bis bi xeetu furwe li mu fi andi doy na sekk bis bi te sëriñ bi ba mu koy tàmbali ci muusuk tàngal la ko Ngana tàmbalee woon tey nag ay oto lay chargé di fi indi waaw. jërëjëf waaw jërëjëf mbokk yi kon jërëjëf lii moo nekkoon reportage bi nga xam ne danañ ko amal tey ci bisu Bangalu Serigne Cheikh Thioro samedi ñetti fan ci weeru juin atum 2023